benn bés Yeesu àndoon na ak ay taalibeem dugg ci gaal mu ne leen nanu jàll dex gi. noonu ñu dem. bi ñuy dem nag Yeesu daldi nelaw. ngelaw lu am doole daldi ñëw yëngal dex gi. gaal gi fees ak ndox ba ñu bëgg a suux. noonu taalibe yi jege ci Yeesu yee ko ne kilifa gi ñu ngi dee. ci kaw loolu Yeesu jóg daldi gëdd ngelaw li ak duus yi. lépp dal ba ni nemm. Yeesu ne taalibe yi ana seen ngëm. ñu daldi tiit te waaru naan ci seen biir kii moo di kan. mi ngi jox ndigal ngelaw li ak ndox mi ñu koy déggal. noonu ñu teer ca diiwaanu waa saresa fa jàkkarloo ak diiwaanu galile. bi Yeesu di wàcc ca gaal ga ku rab jàpp ca waa dëkk ba ñëw kar ko. yàgg na def yaramu neen te dëkkul ca kër waaye ca sëg ya lay nekk. bi mu gisee Yeesu mu yuuxu daanu ci tànkam daldi xaacu ne yow Yeesu doomi Yàlla aji kawe ji loo may fexeel. maa ngi lay ñaan nga bañ ma mbugal. dafa wax loolu ndaxte Yeesu santoon na rab wi mu génn ci moom. rab ba dafa ko doon farale jàpp. nit ñi daan nañu ko wattu di ko yeew ak ay càll la ak di ko jéng mu di leen dagg. rab wi di ko xiir ci barab yu wéet. noonu Yeesu laaj ko noo tudd. mu tontu ne coggal laa tudd. dafa wax loolu ndaxte rab yu bare ko jàppoon. rab yooyu ngi ko doon ñaan ngir mu bañ leen a sant ñu dem ca kàmb gu xóot gi. fekk amoon na fa géttu mbaam xuux yu bari yuy for ca tund wa. rab ya ñaan Yeesu mu may leen ñu dugg mbaam xuux ya mu may leen ko. noonu rab ya génn nit ka dugg mbaam xuux ya ñu daldi bartalu daanu ca dex ga lab. sàmm ya gis li xew daw nettali ji mbir mi ca dëkk ba ak ca àll ba. nit ñi génn ngir seet li xew. bi ñu agsee ci Yeesu ñu fekk fa nit ka rab ya bàyyi woon toog ci kanam Yeesu sol ay yére te ànd ak sagoom. ñu daldi ragal. ña fekke woon mbir ma nag nettali leen naka la Yeesu wërale ki rab ya jàppoon. ci kaw loolu waa diiwaanu seresa bépp ragal ba ñaan Yeesu mu jóge fa. noonu Yeesu dugg ca gaal gi di bëgg a dem. nit ki Yeesu tàggale woon ak rab ya ñaan ko ngir ànd ak moom. waaye Yeesu woññi ko ne ko ñibbil nettali li la Yàlla defal lépp. noonu waa ji dem di wër dëkk ba yépp di fa yégle la ko Yeesu defal.